أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بجاه جار البديع وخديم الشفيع. بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لق اللسان واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. صدور قوم يشرحا للدين والنور والإسلام كل حين. فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوغي نيو بوكي كوريلوك العبد الخديم di teg nuyoo bi ci loxob sëñ Modou Diop mu joxal nu ko sëriñ Moustapha Diop kokki mu jot leen nu ko mboolem ku ne ci béréb bi. di am mbégte ci dëne gi ngeen nu dëne fii ngir nu jàppalanteeg yéen jokkalanteeg yéen laabiranteeg yéen ci wàllu xam-xam jëm ci wàllu mbind ak làkk rawatina làkk wolof. di rafetlu kàddu yu sëñ Modou Diop yi di doglu ngànt ak jégglu rek ci lu ngeen seenu rek te yàlla dogalul ngeen jot ca na ngeen ko doon séentoo wala na ngeen ko bëggee ngeen xam ne mata dégg doomu aadama la waaye as njaam lanu su xeebu di ci am sos yéene lanuy doxe waaye du caagi ne yooyu ñuy wax yépp dafay daje. yàlla na yàlla dëgëral yaakaar te dëggal njottu ya rafet. mu mel ni ko sëñ Modou waxee xam naa ci tënk desul mën a indi lépp waaye am na ci lool des koy junju am ci lool des ciy joxe ay niral ay misaal am ci lool des na ci jaar jàll. loolu mu wax nag ci wàllu mbindum ndeyjoor mi yitte jees ko war a jox dëgg ak fees ci toll ak lees ci war a dolli ci yitte jombut. xarafi ndeyjoor yi nag mënees naa bañu xóot ci genn wàll gi ngir dama bokk ci ñi gëm ne du looy kese maanaam du lettre yu simple rek waaye am na ay secret yooyu sax mënees su ko wax ci mbooloo waaye mënees na ko junj ba tax na dees na ci junj dara rek ngir ku ko fonkoon nga gën ko fonk ku ko fonkul warit nga gën koo bàyyi xel rek bañ ko jàppe xaraf yi kese ndax xaraf yu yàlla sunu borom wàcce alquran su loola doonoon lu woyofut yaakaar naa woyofut ndax li mu ci wàcce ak kamu ko wàcce ci moom ak itam sunu sëriñ bi nga xam ne li ëpp ci lim bind ci la ko bind ñamu bindloo it doonte la ci wolof la leen bindloo waykatam yooyu sëñ Modou doon junju lañu bind it ci mbindum ndeyjoor moom yi lañu ko binde
kon jàpp naa ne itam waggar ko ak bàyyi ko xel mat na ko lool. mag ñi nag daanañ ko def ba fuñ masaa gis kayitu alxuraan wala follit wala luy naaw dañ la koy forloo, dañ ko daan dajale waaye duñ ko sànni noonu wala ñu bàyyi ko. sëñ Abdullahi borom dër bi mag mu yaroo ci moom mos na maa wax ne journal arab yi sax dafa waxoon ne moom ku ubbiku la. dañ ko daan indil, daana déglu rajo arab yi di yër mbindum journal yooyu, waaye daawut nangu ñu koy bàyyi muy taxawal ba ku ko masaan for indil ko sax boo dee ndaw mën na laa neexal. kon jàpp naa ne gën koo fonk ngir secret baatin boobu ci nekk, waaye itam nag gën koo fonk ngir geneen anam goo xam ne mbindum càmmooy mi nga xam ne mi ngi xëccoog moom ci wet te tubaab yi samp ko fi, wala sax loolu sax mënees na koo xóotal ndax ñoo moom araf yi ñoo moom loy yi wala déet, des na ci dikk. ak it ndax loy arab yi itam ndax arab yee ko moom wala déet, des na ci dikk. waaye bu dee ci wet gi tabbi gi ci alxuraan tabbi ab yonentam tabbi ci sëriñ bi tabbi ci, day am beneen sew-sew bu ci dugg, ndax dañ cee tabbi ba noppi liggéey ci liggéey lu ci. sëñ Modou Racine Ndiaye dafa nettali lu jëm ci xaraf yi, te ku settantal wax ja mën nga cee déggee lu xóot. sëñ Modou Racine Ndiaye dafa wax ne jële ci sëñ ma banji Ndiaye way juram mu ne naar yi dañoo masalaaj sëriñ bi ne ko rëdd wi nga xam ne mbindam ak mbindum waa këram yi xam nga danañuy faral di bind bismillahi rahmaani rahim joo xam ne dañuy def rëddu jokkale ca kaw. waaw xam naa bu ma ko mënoon a bind foto ko yónnee ko, waaye jàpp naa ne bu ma ko junjee it am na ñoo xam ne danañ ko xam ñi jaar ci daara. maanaam soo bindee bismillahi rahmaani rahim fa alif gis taq ci baagi yem nga rëdd fa aw rëddu jokkale woo xam ne day jub xocc rek wuti miimu rahim ja ak si ba foofa xaw a mel ni lu wàcc. loolu daan nañ ko rafetale mbind ak di ko taarale, waaye bis naar yi dañ ko laaj sëriñ bi, biñ ko laajee mu ne rëdd woowu ngeen laaj ñu ne waaw, mu ne da ngeen a waroon a laaj rëdd wa ko jiitu, rëddu jokkale bi nga xam ne moo laal ci baat bismillahi rahmaani rahim, ndax baag yi boo xoolee lu mel ni alif da caa jokk. ñu ne ko kon laaj nanu la loolu yi luy sabab bi. mu ne waaw, xaraf yi ba leen saa borom di wàcce ca lawxil mahfuuz, xuruuf yi ba leen saa borom di wàcce ca lawxil mahfuuz da leen a séddale arafu ne dal fa ko sob wala fa ko jubu fa dig jubloom dal. nee na mu gis xarafu nuun laaj ko ne ko yow lu tax nga féete suuf. xam nga nuun ak baa dañoo xaw a décret, dañoo xaw a niroo, tomb baa ci suuf lay ne, tomb nuun ne ca kaw. bi mu laajee nuun ne ko lu tax yow nga féete kaw, mu ne ko damaa gis yow sunu borom nga féete ca kaw, moo tax ma xam ne kaw rek am solo, ndax la nga fa féete ma féete foofa. mu wëlbatiku laaj baa ne ko yow lu tax nga féete suuf, mu ne ko damaa gis nga féete kaw ma xam ne lu dul yow suuf la war a féete, yow rek war a féete kaw ma féete suuf. sunu borom ne ko yow de def na la màndargaal ci loolu yi. nee na moo waral baag bismillahi rahmaani rahim ñu jël alif googu jokkale ko ca ngir màndargaale ko baa ak toroxloom googu yi. sëriñ bi nee na bi ma gisee loolu yi nag ma xam ne wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih, ma yokku ca rëddu jokkale woowu yi. kon xaraf yi am na yeneen i maanaa yoo xam ne sax mënee su koo waxtaane ci mbooloo, ndax ci wàllu loy yi rek am na xarfiya, am qawliya, am samaiya. am na ci loy yoo xam ne tuñante da ngay jàkkaarloog nit jàngal ko wax muy dégg, ci dégg la koy jànge, mbaa mu gis teg bëtam. am loo xam ne da ngay wax rek mu dégg, am loo xam ne ci dégg la koy xamee. muuma bi ak luu bi ak gumba gi ku ci nekk mag ñi daanañ la jàngal
njàng moo xam ne ni ko njàccaar di xamee nga koy xamee. dañ daan dem ba ci àll ba ñu dagg ay bant sot ay bant daaw ñu sax bàyyi tomb dagg ci bant lu gàtt dagg bantu def sampu mbant sa ca ron araf wañ bëgg mu di tombam lu ci ne dañ ko daan indi gumba gi di ko lambu di ko daj fer ca ijji jàng ca mokkal ca. moo tax ci wàllu ilmul xuruuf am na ci ay anam yu wuute ba ni ngay demee ci sirrul xuruuf nga xam ne ñi dugg ci wàllu maarifa am nañ ca lef ak fànn goo xam ne ca la ñuy jaar fànn gu xóot goo xam ne deesu ko mën a wax ci njéeméer. ba ci ilmul xuruuf sax am na ci yoo xam ne dees ci mën a xuus ndax ci wàllu xaraf yi dafa am xarful xaraara ak xarful burudiya. dafa am ci lettres yi ci loy yu tàng jër yoo xam ne ci tàngaay la ñuy dox ak yoo xam ne ci dañoo sedd wala ci cedd la ñuy doxee. moo tax ña ko xóotal ci sirrul xarf ak sirrul nuquta danañ ci dem ba benn lettre bu ci ne danañ ci dugg xuus ca xuusaay boo xam ne ku ko doon indi benn benn rek doy na sëkk aw waxtaan waaye du ko jar. xam ngeen ne xaraf yi dafa am xuruful qamariya ak xurufu shamsiya. ñaar fukki xaraf yeeg juróom-yett muy 28 lettres yi nga xam ne moom la arafu abajada yi làmboo benn bu ci ne am na secret boppam bopp biir ak beneen bopp biir ak beneen bopp biir. noonu nga xam ne la sallallahu alayhi wa sallam waxe ci alquran ne araf wu ci ne am na biir booba am biir booba am biir ba muy juróom-yaari biir. kon jàpp naa ne bëgg koo jàpp rek lu simple wala lettre yi kese ëpp naa def. araf wu ci ne ci ñaar fukk ak juróom-yett yooyu am na secret boppam am na fu mu war a dëkk. am na arafi nuraniya am na arafi zulmaniya am na it li ñuy wax tabian ya maanaam tabian doomu nit ñi seeni tur seeni dëkk seeni nekkuwaay jeexit ya muy def ci ñoom wet googu rek meneen mbir la moo xam ne du waxi fii ngir wan la ne rek du arafi kese kese ci dañuy dem ba li ñuy wax hawa iyoog maa iyoog naari yoog turabi yu ci la ñuy dem ba di ko mën a xam ci nit ki nit ku nooy la ku sedd la nitu ngelaw la boole ñaari nit ñu war a ànd ak ñu warta ànd yooyu yëpp ci lañ koy natte ak yeneen i mbir yoo xam ne mënee su koo tudd. su ko defee rek xanaa damay jéem a tënk rek te wàññiku ci bi araf yi melee noonu ca kaw donte ne tudduma lépp waaye bi mu wàccee ba ñëw ci arab yi ba agsi nag ci nun ñi nga xam ne duñu arab waaye nag liggéey nañ ci lu arab liggéeyul ak biñ ko gàttandoo ba tatagal ko nan lañ ci jëflante ci sunu biir ba jox ko jógu wolof ba mën ciy bindante yaakaar naa foofu mooy fi waxtaan wi jëm. téere bi nga xam ne nag sëñ Abibu Si def na ko ci mooy li nga xam ne moo sabab sax waxtaan wi waaye kon du ñàkk nun biñ ci jotee luñ ci dolli ak luñ ci jàngal du mën a ñàkk nu waxtaane ko. mag ñi looy arab yi le
wala arafi alxuraan yi liggéey nañ ci liggéey yu yéeme, denc ci ay denc yu yéeme, dott ci dëxëñ ci def ci lu ne. abajada bi nga xam ne moom la ñëpp daa jàng am na ci sax xaraf yoo xam ne dañ koy jàngal wutal ko ay tur. saari alxuraan yi am na ci saar yoo xam ne dañ koo jàngal wutal ko ay tur. loolu bu fekkoon ne ci wetu boole yi rek lañ jëm danañ ci mën a indi ay niral misaal yu bari. su dee ci wàllu naxwu grammaire am na ca yuñ cay def yoo xam ne ci ay tomb ci ay baat, maanaam bi araf yi ñëwee daal ak alxuraan ak la ca aju ñoom liggéeyaat nañ ci liggéey buñ ko peegee téye ko dott ko defar ko ba nga xam ne du rëcc. boo xoolee ci abajad bi boo agsee ci alif ba jiim daal xë googu ñoom wutalaatoon nañ ko weneen tur. xë al kabir am na ñuy wax al kubéer, loolu wàññiwut dara. làkk wu ci ne am nga ci ay waat yoo xam ne da nga koy jooyal waxe ko ci sa koj yow, maanaam da nga koy suub jàmb ko ba mu niru la. waaw loolu dafa bokk ci liy doxalu làkk yi la gane si am na ci yoo xam ne nga leen di tatagal, am na yooyu génne waaye am na yoo xam ne nga leen di dugal solal leen mbubbu. yàlla boo leen solalum laafa la ak ko faaru mbaam ak caaya, jàpp naa ne bu boobaa ñu niru la dana ci am solo. su ko defee xë googu ñoom ci alif ba jiim daal xë googu dañ ko daan wooye gumaalo. boo demee ci waaw zaay ñu wooye ko ngeen. xaa lonk bi nga xam ne moo nekk ci xataya wala xataya xaa googu ñu ne ko tongu. taa ji nga xam ne moom la ñuy wax taati daro ñu wooye ko njommoor. waaw wala ñu ne ko daro, ñaar yëpp lañ koy wooye. soo agsee ci kaaf lam mim nun wala nga ne kalamana san fada noo ko waxe ci buñ commencé. buñ agsee ci ayin gi nga xam ne mooy, xam nga ñaari façon am na ayin goo xam ne dafa mel ni lu nga xam ñu ne ko ayin gimiñ till, waaye bu dee ayin gële ayin dégal lañ koy wooye. dégal ci lañu daa yéeg boo masaan amu fas, dafa bokk ci waajtaay yi ak yéegukaay la woon goo xam ne boo yéegee ci ngay teg sa tànk mu téye la, daan rafet lool. ayin googe indi dégal yooyu nag ayin gi dafa mel ni moom ñu naan ko xëy ndégal. ni ki noonu xarasata wala xaafra sinta, siin su wow soosee jor ngel lañ koy wooye. nga wéy ba ci saa xaasaal saal joojee muy del ju tooy, am na ñuy wax del ju tooy waaye mag ñi laañ lañ ko daan wooye laañ. yaakaar naa ci njuuj njaaj am na fu sëñ Musaa Ka di wax naan ndembàkkee kimbu soobee fi daa maas laañ mooy del ju tooy. nga dem ba ca siin su mujj sa xayin siin su tooy soosee mboccoor lañ ko wooye mboccoor. waaw bu dee ayin gi nga xam ne nag amul tomb daanañ ko waxit ŋàppaar. su dee daa am tomb ni ki xëyin ñu ne ko ngaññi. waaw yooyu bokk na ci jàngal yi nga xam ne defoon nañ ko ci abajada bi biñ ci jotee ñoom. xaraf yooyu ñu jàngal ci abajada bi moo leen daan may soo demee ca boole ya nga mën a dégg bu baax liñ lay wax ak jubluwaay bi dëgg-dëgg. waaw kon ñoom ci abajada bi lañ tàmbaleek lettre yi loyan arab yi ba ca waat ya ba ca jumla ya ba ca nas ya ca yax ya ba ca tër ya. waaw loolu nag mag ñi liggéey nañ ci liggéey yu rëy. yaakaar naa ñi fi sëñ Modou doon junj ci njëlbeen bu nu duggee ci seenu liggéey mën naa jël ci waxtaan wi lu bari, waaye ñooñu itam biñ fi jógee itam am nañu topp ci seeni tànk ngir taaw ak ngir aw ak wéyal mbind moomu ngir bañ mu raaf. ndax am na geneen wet ni ma ko waxee ci njëlbeen gi goo xam ne colonialiste yi bi ñu duggee ci réew mi ba yëg ne nit ñi dañoo war a jàng ñu defal leen li ñuy woowee alphabétisation
ngir jàngal leen xam-xam ci seenu waxin seenu làkk, waaye nag bool wala jumtuwaay yañ koy jëfandikoo ba tey seeni jumtuwaay lay doon bu boobaa. mu mel ni loolu baax na, am na solo, waaye nag dana am leneen lu des loo xam ne mbubb ma ñu soloon ba léegi summiwuñu ko. te jàpp na ne alphabétisation jamono ñi ngi koy door a dégg léegi, waaye ba ko Sëriñ Tuubaa di def booba yàgg na lool. sëriñ bi moo njëkk alphabétisé ñamu nekkaloon, ndax xam ngeen ne daana wutlu suuf ñu lay ko ba mu set def ko ci kees indi ko mu ciy jàngale wolof di alphabétisé ñi nga xam ne xamuñu woon làkku yaaram wala làkku tubaab. wolof yi leer nañ ñi la leen ko daan wax di ko bind, ci la leen daan jàngale. kon sëriñ bi njëkk a jàngale wolof. kon alphabétisation ba mu koy def sëriñ bi dafa rawoon jamono, ndax xam ngeen ne mag mu ñëw jébbalu wala mu bëgg a xam, dégg nga ne naa ko jàngal xaraf looy, jàngal ko kalima, baat, moo, phrase, ni ki jumla mbaab tër, bala ngay noppi ci moom sax bu noppee nga war ko koo firil, war koo jàngal faratay njàpp ak faratay sangoog faratay julle ge ca aju ca leen lu ci ne da nga koy jàng ci làkku yaaram ba noppi door ko firi. bala ngaa noppi ci moom sax mën naa màggat mbaa mu wàccub liggéey bàyyi la fa. mu fexe ba li xam-xam di jariñ xulaasa bi yuqu gi mu den ko yàkkal ci ndabul wolof, nga xam ne ñi jaar ci anam googu koo ci toogal lu mu def xam-xam lay doon. nga xam ne bu fekkoon ne dafa làkk arab ya dëng mbaa yax ba damm, wala sax nga làkk ko arab dégg ko, waaye bu jëfee nga xam ne xam-xam la, bu jëfee nga xam ne sunna la, bu jëfee nga xam ne jikko ju rafet. te lépp ci aw làkkam la ko koy jàngale. day xool la njub lay tënk maanaam meññetum jëf, wala julli mboolem digal yi njariñ ya li ñuy wax tatbiix dalay joo ca loola, yar la ca, ndargañ la ca ba anamuk jàngale la goo xam ne du théorie rek waaye pratique la, da ngay jonjoog la ngay def. loola moo taxoon ñi ci jaar ku ci taxaw jëf, ka jàngi woon ba ami diplôme bu ñëwee bu gisee mu jëf mu xam ne kii lim jëf xam-xam la. kon jàpp naa ne njàngale moomu sëriñ bee ko fi njëkke. xam naa bu nu ko toppee noonu mën naa jël ci waxtu wi lu bari, ndax ña waroon sëñ ba seenub liggéey ci loola ak ñi ci toppaat ba maas gu mujj gi, jiil bu mujj bi muy génération bi, yaakaar naa du ñàkk ñoom itam luñ ci def. waaye rek sëriñ bee ci njëkk a liggéey lu ci jàngale ci, bàyyi fi ay nit ñu liggéey ca wéyal liggéey boobu. loola di wéy ba agsi ci jamono ju yàggut ji rek ñi ci jot a liggéeyaat ku mel ni sëñ mat dem bu njaareem. sëñ mat dem moom njaareem def na benn tafsir, moom itam firi na tekki na alxuraan ci tënk ci làmmiñu wolof, moom itam bind ko ci yaxat bi nuy waxtaane. ak seeguma nag ci ñàkk déggoo yi am ci mbindin wi, loolu moom xam naa bu ma ñëwee ci téereb Sëñ Abibu bi xam naa dama ci lay ñëw. waaye moom itam bind na ci ba mool nañ ko. niki noonu Ahmad Daam Touré moom it ku ci daan bind la, mbind mu yaatu di ci jàngale diine. niki noonu Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu moom itam la génne ci liggéey ba am solo. te loolu lu am solo la, xam nga àgg fenn fi ci xam-xam wëlbatiku bind ci bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy door ak ñi nga xam ne ay mag lañ sax, waaye jekku làkku yaram wi raw na leen, nga may leen dabaatal ci loolu. Sëriñ Suhaybu gis ngeen ko téeram boobu nga xam ne mooy bi gën a siiw, moom itam bind def na ci lu am solo nga xam ne wet gi nit ki soxlaa xam ci diineem lépp bàyyiwu ca dara. niki noonu itam la ko ñenn ci maas gu mujj gi di wéyale saa yu ne. ñi mën caa tudd waa kër sëñ Moustapha Habsa yi, niki sëñ Xalil Mbakke,
ak sëñ Alhaji Mbakke ak sëñ Xaadim Mbakke ñooñu yor naa fi seen téere yu bari yoo xam ne ci wolof la ñuy bind xam-xam ci anamuk mbindin wi muy caractère coranique bi di loy yaaram yi wala loyi alxuraan yi ndax yaaram it moomu ko loyu moom bu ma sañoon ñu koy jokkale ci alxuraan direct rek waaw ndax loyu jonje gi mu jonjog alxuraan moo ko may mu am leneen lu ay nawlem amut kon loyi alxuraan yi ñoom itam bind nañ ci wàllu xam-xam dégg nga sëñ Alaaji Mbàkke garabi Tuubaa yooyu yaakaar naa ñu bari gis nañ ko sëñ Xalil Mbàkke loolu mu bind ci maam Cerno tudde ko góor yàlla gi ak yim bind ci xasida yi ak sëñ Xaadim Mbàkke xam say farata ak léeg-léeg ñu jël benn téere bi sëriñ bi firi ko carrément ci wolof loolu bokk na ci liggéeyal làkk wi ci wàllu xam-xam waaye ci mbindum nday joor mi bëggoon naa sax tudd bi muy wax ci sëriñ bi ak ci njaareem liggéey bi mag ñi daal liggéey ci maanaam yitte ji ñu joxoon mbind mi maanaam jëmmi mbind mi rek yitte ji ñu ko jox ci taaral ko ci rafetal ko ak waajtaay wañ koy waajal ñi ki soosum daamaak togg ga ñi togg daajaak daakaandi jañ cee def ak segg gañ koy seggat ak xeeti daa yi nga xam ne daa nañ ko liggéey ba àgg ci sax am na daa joo xam ne daay xaalis lañ koy wooye ngir yañ daan boole njafaan yaak njambaan yooyu ñuy composé ba mu jural leen virgo couleur bu rafet boo xam ne ci mbind ak doronke ak daam ya maanaam dessin yañ cay boole du ñàkk sax xam naa bu fi xajee ma nataal ci dara waaye yooyu daan nañ ko def di ko rafetal ak itam xalima yi ñuy jëfandikoo bant xat ak mbañ faaw ak dégg nga ba ca ron ak xottu biteel kii boobu kiringting anam yu bari daal daanañ ko bindee waaye bant bi gënoon a siiw gënoon a neex a binde mooy bantub xat ak mbañ faaw am na ñu naan mbañ fàll am na ñuy wax loolu waaye jëmuñ ca waaye dafa am wetu xarala guñ ci daa boole kon da ngay wax ne am na wetu fànn wetu artiste ay pësin yu am solo yuñ ci daan boole waaye itam ak xarala goo xam ne ndax ci anam gi ngay sotti xalima gi yooyu rek bokkuñu am na xalima ak dij am na xalima ak warale am na xalima ak ndëpp am na xalima ak njengal te lenn lu ci ne ci yooyu day def jeexit ci mbind mi nga xam ne nun loolu sax du ma ne nun waaye ku jaar ci daara daa nga xàmmee kii mbindin maanaam gan xalima lay binde waaw loolu jàpp naa ku ci joxe niiral ci ku mel ni sëñ Jëmbu Siise doon ku siiw ci bind te ab téere mu waroon daara yëpp ñu daan ci jànge ak ku mel ni sëñ Hamidun Lo bu ngeen xoolee mbindam day mel ni xalima ak ndëpp la bu dee sëñ Jëmbu Siise mel ni xalima ak njàngal lay binde waaw bari na daal ba ci mbindum waa kër Sëriñ Souhaïbou yi kon bind daal fii joxoon nañ ko cër ak àq joo xam ne réew yàlla yi wàcce sax wala ña jàpp ne ñoo ko moom muy arab yi mbind moo xam ne ci loxo nga koy bindee mu rafete noonu taaroo noonu boo ñëwee fii fi kër Serigne Touba da nga fi fekk loo xam ne doo ko fekk feneen waaw ba ci daaya ba ci alliwoo nañ ko daan toppatoo raxasin waag boo koy weer waajal gi ngay waajal li ngay binde rek alliwoo boo ko raxasee ba noppi doo ci def ay xeer muy xoosu di tax xalima ga di cof mbaa muy booy bind muy serati dañuy fexe ba mu rattax nga def ci suuf weer ko wala dóom yooyu yëpp ci waajal fonk mbind la rek laa bëgg a wax fonk mbind moom dañ ko defoon lool mag ñi waaw sama waajur daana wax ne bind ba tàyyi mooy tax doo yàq tari ba tàyyi mooy tax doo gag waaw daan nañu waxi naan sëñ Fallu ne robo téeméer yoon lañ koy jàng waaw ñoom yooyu bu fekkoon ne wet googu damay bañ mu jël lu bari waaye daal liggéey nañ ci liggéey yu am solo ci tënk daal ci wàllu mbind
mbindum ndeyjoor mi mag ñi ak ñi sëriñ bi yar joxoon nañ ko yitte ju am solo joo xam ne néew na lool nga gis feneen ñu ko jox yitte ju tol noona maanaam kayit gi ngay binde rek xam nga sàttar am na goo xam ne da nga koy rëdd wut ay kepp ko tiim kayit gi di séenaale ca suuf rëdd ya am na geneen goo xam ne ci wëñ nga koy defare da ngay wut aw feggu dégg nga def yaa xam fukki bind ak yaar nga soxla wala fukki bind ak juróom wala fukk ak juróom ñett mooy ba ca gënoon a bari ndax day rajj bu boobaa su boobaa da ngay jël kayit gi wut morso wu set wecc wu toqut dandut amul dara ayib bu ko defee nga teg ci kayit wa riij ko ca bu baax rëdd ko soo bàyyee jeexit jamuy bàyyi ci kayit wa moom ngay topp su boobaa mbind mi day jub lool kon waajtaayu bind rek wala ñoo bind waajtaay wa rek yitte jañ ko daan jox nga xam ne kayit ga na nga koy waggare boo noppee feggu ya nga koy wutal feggu mooy yaari kii yu tal yoo xam ne da koy ëmb waaw wala lu ñuy wax ŋara amoon na it ŋara wala jaafura waaw xeet yooyu yëpp ci seeni jumtu waaye yooyu la bokkoon demoon nañ ci sax ba àgg foo xam ne dañ ci daan jàngale ak di ci dénkaane ci ay ngariñteef ay xikma ay proverbe ma ngi daanañ wax nuun faay gettiraa dafa am ko mës a bind ak nuun mu gàtt lool ba xaw a tolloo ko raa xam nga raa ak nuun ñooy bokk ñooy niroo ba ca digg ba raa gàtt nuun weyu ëmb ko léegi nag ba mu bindee raaga nag mu xaw a gàtt lool ba tolloog noonu mu ne ko nuun faay gettiraa maanaam nuun mooy sut raa getti ci salum mooy sut sëñ Fallu Mbakke daana wax ne xam nga sëñ Fallu ak Seex Muhammadul Moustapha ñi dàqoon a bind ci yoonu murid lañ bokk sëñ Musaa Ka daf ne Bamba nga leen tërbiya fii Sarsaara ak i jaraariya ni waa Lansaara Bamba nga leen tërxiya fii Jolof Njaay fa Daaru Rahmaanin ñi lee tonom Njaay bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole laajal sëriñ Faadilu mii di xoole kon lii murid yu njëkk ya doon daj lañ daan daj waaye dañoo mane woon bind ñoom sëñ Fallu nag daan wax ne bind daa war a niru maanaam booy bind arfu ne day niru la mu war a niru te nekk fa mu war a nekk waaw loolu nee na ci màndargay bind ak mën a bind ci la bokk arfu ne niru la mu war a niru te nekk fa mu war a nekk waaw mag ñi daanañ wax ne bind war naa réew te du tooñ bind mën naa réew waaye nag du tooñ moo tax booy sànni dañuy bañ ngay sànni muy laal weneen bind wa topp ci moom xam naa damay far wàññi sama laab jéem a wëlbatiku ñëw ci wuute gi nga xam ne nag am na ci mbindin wi maanaam ñàkk dëppoo ci genn anam nga xam ne kenn ku ne ak nam cay bindee jàpp naa ne bu ma gaaralee téere bi sëriñ Habibu Rasul si bind su boobaa niiral yi ma soxla woon ci xëy na ñeneen ñi nag du ma mën a indi yëpp ndax day gudd waaye daal ku ñuy wax sëriñ Cheikh Ndiaye Xataar bind na ci donte la génneegu ko gëstu na ci gëstu bu yàgg daanañ ci jokkoo di ci waxtaan ba mi ngi ci daal ñu ngi ciy waxtaan jot na cee defub gëstu ni ki noonu sëñ Seexuna Lo Ngaabu xam ngeen ne kaamil boobu mu bind ci kii bi mu bind ci anamu mbindin woowu loolu it ay jéego la waaye jafe-jafe bi ñuy am saa yu ne rek mooy li ëpp ci ñi ciy bind la rek day doon loo xam ne du tasaaroo ñëpp duñ ko xam wala ijji ba jafe lool ba mokkaluñ ko njëkk ba man ko ba miin ko ba mu tasaaroo ñu door caa bind waaye dañuy jékki-jékki rek mbind maag ijji ba ànd loolu it jur jafe-jafe ba noppi it am ci yoo xam ne
bu gënoon a yaatu bañ gën caa daje ay daje yu dul jeex du ñàkk yooyu ma des na ko caa soppi waaye daal li ma bëgg a wax mooy sëñ Cheikh Ndiaye Xataar bind na ci sëñ Cheikh Nalo Ngaabu bind ci sëñ Abdul Wahab Diop bind ci waaw ku ci ne indi nga say loy ak say lay ku ci ne indi nga say loy ak say lay sëriñ Abibu Rasul mii nag nga xam ne moom laay indi téeram fii moom laay gaaral moom anam gim jooxee téereb sëñ Habibu Rasul si boobu nag deesul mën a indi lépp waaye des na mën a tënk ak wax jubluwaay bi ak tër bi yàlla def na nag ci dundam sun borom taw féexeele na ma woon taw féexeele na ma ca booba jamono ma sottandiku ko ci kàddu boppam maanaam enregistré naa ko ci làmmiñu boppam min awwalihi ila axiri ci njëlbeen ba ci mujj mu nett li ci làmmiñu boppam ma sottandiku ko téere biir am naa ko am na it ay sembu ak liggéey yuñ ci bëgg a liggéey waaye ni mu gaarale moom laa bëgg a wane sëñ Abibu Rasul nag doomi sëñ Malick Basin si la mu féete woon fu ñuy wax Mbaabaan Murit sëñ Abibu Rasul nag bi muy bind ci lowi alxuraan yi ngir jàngale ci mbindin dafa jël abajada bi la jël daa di koy jàngal tudde ko ab juddu dèjà foofu rek da ngay daal di gis ne tàmbali na fee gañaxaat abajada mu ne ab juddu ndax abajada xurufil hijaaiya da nga ko daan romb rek jàll ci kaw gi noonu amul lu mu lay jox waaye moom bi mu jëlee abajada da ko tuddee ab juddu daal di ciy toftal màndargaal daal di ne ab juddu téere buy xamle nu ñuy bindee waxi làkk te jële ko ci arafi abajada yéen ñi fer ci abajada kaay leen seet taalifu ustaas Habibu Rasul si bun as Cheikh Malick Basin si Mbaabaan Murit téere bi mu tuddee fonk sa bopp di waxee li nga nàmp fonk sa bopp di waxee li nga nàmp fi ne loolu mu bind bu ma leen wanoon ni mu ko bindee bu ngeen xamut ab tëram mën ngeen ko bañ a yër wala bu ngeen ko yëree mën ngeen ko bañ a nànd léegi nag bi mu jëlee xarafi abajada yi tudde ko ab juddu daf caa defaat leneen dafa jël juróom-yenti xaraf juróom-yenti loy yi nga xam ne arab rekk koy wax waaye làkkkat du ko jëfandikoo lu bari juróom-yenti xaraf yooyu la génne wottee ko remplacé ko juróom-yent yoo xam ne làkkat a koy wax waaye arab du ko wax wala boog juróom-ñett yoo xam ne moom la ko wottee juróom-ñeent yi nga xam ne moom la génne mooy lu mel ni nga ak nda ak ca ak pa ak mba ak ŋa ak yu ni mel daal di koy wottee poo zaay boot xoyin ayin voal siin xeet yooyu nga xam ne arab bi moo koy wax ci maxaarijul xurufam ci prononciation bi muy waxee làkkkat bi du ko waxee moom nag mbindam du caageene wolof rek la waaye làkkkat la wax képp ku dul arab rek mën nga cee binde joola manding soose yooyu yëpp mën nañ caa binde ci mbindinam bi su ko defee ci njëlbeenu téere bi layal na xaraf yi mu jàngal li tax mu jàngal ko ndax dafa jékki-jékki rek jàngal ko wala day xool ba xam lu mu gën a jege ci jàngal mu soog koo jàngal lu mu gën a jege baa bi nga xam ne moom lay bàyyee arafam itam li tax mu bàyyee ko mask ak kaw waaw
nee na loolu it layal na ko ndax nee na dafa gis ne li tax ay looyam mu def ko masque kaw ci boo koy baa nee na gis na ne li ëpp ci réew mi pël ñoo fi ëpp ak wolof yi te ku ci jàng wax ci ndaw la ngay jànge wax masque yu tàlli lay doon waaw may ma yaay baay xeet yooyu daal am na jox na ci ay niral li taxit mu jël nee na pa bu koy bind du ko def baa nee na faa la koy def ci ñetti tomb ci kaw ñu ne ko lu tax mu ne dafa gis ne booy sanc booy neppi béréb da ngay fàkk boo fàkkee ba noppi ñu ne sa pàkk bi diggante fa ak pax am nag jonjoo akuk duggante firi itam firi gi nit ki di firi day dem ba ñaan pirima dëkk bi ñu naan pir firi mañ fa daan firee alxuraan moo waral ñu naan firima ba mu yàgg ñu naan pir duggante yooyu léeg-léeg mu ne yow sa fas wi kat aspas la rek ndeke yooyu la ko layale ba far jël faa def ca ñetti tomb boo ko gisee ci téere mooy pax bi muy layal it ca ndax ne dafa gis ne arafu jiim daal liñ ko yenn dafa bari ci loyi alxuraan yi ndax jiim googa ca ngay fekk ca ngay fekk ña ca ngay fekk ja ca ngay fekk ña ca ngay fekk nja nee na nag moom ngir mu yanni ko te xool lu mu gën a jege siin su tooy sam génne woon ca làkkat ci arab nga xam ne làkkat ko arab a koy wax te làkkat du ko wax nee na dama ko delloo si jàngal ko yetti tomb ya ne ca kaw siin sa dama koy taqale waale mu mel ni dañoo jokkaloo dañoo jàppante su boobaa foo ko fi fekk rek ca lay doon ca nee na itam li tax ma def ko noonu sa ak ca am nag jonjoo ak duggante léeg-léeg nga laaj nit dara mu ne la am naa ci tuuti de am ko ne la am naa si tuuti de nee na itam ceeneen ña sant seen seen ak ceen ak seex ak ceex sa ceex gi duggante yooyu tax na bi may jël ca jëluma lu ma neex waaye dama jël loo xam ne am nañu bokk mu ne ba tey ci li muy layale mbindinam mu ne suy bind nax ak nëx bu njëkk booy bind nax nuun ak xaa rek ngay def xam ngeen ne ku ñu ci masa bindu lettre it boo koy jàng sa xelay yeggale ya nga xalaat ak ya nga jort waaye mën naa bañ a doon la borom bataaxel ba bind kon xel may yeggale loolu la muy yeggale bu ko jëmmaloon ñu mën ko jariñoo nee na nag moom nuun ak xaa buy bind nax ak nëx nee na bu dee bind nax da koy bàyyi ci niñ ko xamee woon nuun ak xaa muy nax waaye nag bu nammee bind nëx nag nëx nee na day jël diggante nuun gi ak xaa gi def fi xë su ndaw soo xam ne doon xë gu rëy xë su ndaw la fi def ñu ne ko lu tax mu ne sa dënn boobu am na xë gu muy isaara am na xë gu muy junju goo xam ne génnut ci bitti du ma fa def xë gu mag ñu koy jàng waaye dama fay def xë su ndaw rek ci diggante bi moo tax foo gisee ci sama téere bi xë su ndaw soosu day diisal araf wa ko jiitu nëx ba tey ci lay yi am na araf yu mu tuddee arafi ndollan te kenn du ko maas dafay dolli ko ci baat bi ci njëlbeen gi mbaa ci digg bi mbaa ci mujj gi nee na mooy tax lu làkkat bind mu dëppoog la mu wax
neen nag loolu juróom benn xaraf la mu tënki ko xawaante ma mu daal di jël xëga ne xë dana doon arafu ndollan ci lu mel ni nëx mooy li ma doon wax léegi nëx ndox mu nëx bokkul ak nax nit. lëm mu nekk ci garab wala tiwo bokkul ak lam bu ne ci loxo ak yu mel noonu. mu jël waaw gi ne waaw dana doon arafu ndollan ci lu mel ni kuy wal wala kuy wulli, kuy wal wala kuy wulli, wala lu mel ni mokk na bokkul ak ngay wax ak nit mu ne mukk. ak lu mel ni dama koy xar mi dama koy nee na koy waaw su ndaw su waaw diggante kaaf geeg yaa gi moom as waaw su ndaw la fay def waaw su sew muy koy nee na moo koy tàqaleeg kuy dégg nga. ak lu mel ni moor ak muur. mu jóge ci waaw gi ñëw ci alif gi xam nga xawaante ma la ko tënke woon mu ne alif dana doon arafu ndollan ci lu mel ni ku tawat ñu ne dafa ràgg bokkul ak ku tilim ñu di ko ràgg bokkul ak ku tilim ñu di ko ragg. am sàq bokkul ak ab sëq wala ab caq wala ab caq. sàkk pax bokkul ak sàkk garab. càppu di gor wala càppu di gor bokkul ak cëpp wala càpp bokkul ak càppu jonkan ak yu mel noonu ci arafu alif. mu ne ba tey nuun dana doon arafu ndollan ci lu mel ni ndollan gis nga nuun gi mu def ci diggante nuun gi ak daal gi yii nag dafa mel ni da doon aajo nu nataal ko yónnee waaye ndeem dañuy liggéey ci téere bi te noppeegunut xam naa des koy junj rek. waaw ndollan bokkul ak dollil ak santu ndaw ak kuy daw ndaw ak daw. ak daam turu nit bokkul ak ndaam turu dëkk. daam ak ndaam moom noonu lay def ci ndaam ji waaye du bàyyi daam jël ñetti tomb def ci niñ ko miine woon ndaam moom noonu la koy bindee. gis nga dëkk bu koy bind dëkk ji mu wax def na fa xë gu dijj bokkut ak nag xë yu sew yooyee. mu ne taa ba tey ci arafi ndollan yi mu ne taa dana doon arafu ndollan ci lu mel ni ëtt juddu tudd ak yu ni mel. moom nag xam ngeen ne ci téereem bi nee na du ci jàng maanaam téereem bi du jàng sàdda ak sudda du ko jàng maanaam ñaari araf yu dende ñu jël genn nga sàdd ko déedéet day indi ñaari araf lu mel ni walla du fa def sàdda day indi ñaari lam wal la noonu la koy bindee. mu ne miim dana doon arafu ndollan ci lu mel ni mbàkke wala mbàkke am na ñu naan mbàkke. xam nga mbijjaan dana wutu sidda ci lu mel ni jekk na yow nga ne jekk na wala lu sax dàkk yow nga ne dàkk ak yu mel noonu. sàmba demba kumba bamba gis nga ko. ak daje bu xumb ak lu ñu tëj xomb. xam naa daal noonu la ko toppee ci ba ñëw ci ijji bi def na ci sax aw taalif wu gàtt wu mu ko tënke door a wéy nag ci ijji baag ya ci aju. ci taalif woowu leeral na ci jubluwaayu téere bi ak mbindin wi. dafa wax ne
bismillahi dikk leen dellu ca gees nu génne sunu xaraf yi muy njàng mu yees ngir dafa xam ñu wax ne am njàng du wees xanaa mu baax njàng mu bon daa war a wees ab juddu ay xaraf la tey xaraf yu yees yu neex a binde ay wolof ak réer a tiis xaraf yi day xamle ne ndaw si dafa biir seetlu ko ak lii di garab gu tudd béer te kat dalay xamal ne askan moo di giir bokkiwul ak safaanu ñeeño moo di géer te turu moor dafa niroo ku bari muur dëkk ba mbuur niroo na ak ku tudd mboor am tàgg it dafa niroog am tëgg xamaat na baat bu ñu nirool aw tagg dalay xamal ku sant ñas ak jaani ñës taqale gan gën won la kuy das ak dës ay baata ngi yu bokkul ak yax maska te wuute wax ni jëm faleeg jampaaka yooyu la lay taqale ngir jàng du wees njàng mu yeesa ngoogu nan dellu ca gees kon dal ci gàttal noonu la ko toppee daal di indi xijji bi wane nan lay jàngale ab xijjam daal di ñëw defaat ak leeral daal di defaat ak laabiire ci waxin wu set daal di tàqale waxinu kajoor ak bawal ak njàmbur ak saalum ak dara ci lébu wane fi ñuy wutee ñoom waxin yooyu daal di indi waat yi nga xam ne tubaab a koy wolof a koy wax te jëlee ko ci tubaab jëm ci xamle itam weccet ak xaalis bu sew ak xam-xamu dakkat muy calcul yooyu yëpp mu indi ko ci kon dal xam naa ci tënk ngir fa war nay ànd ak ay peeñ waaye du ñàkk ma xam naa ma wane tuuti ay peeñ su ko defee nu jéem a tëj foofu ndax mi ngi guddi li nu waajaloon lépp nag mënee su ko yàkkandoo ndax doo xam sax fooy dale waaye fu ci ne ñu cof ca dara rek bu defee ñi fi ne ñoom ñooy ubbi ñooy yaatal ñooy xamitam li des ci li nu bëggoon a wax ak jubluwaay bi nu jéggal nu mboolem lees ci wax ci rëcc wala njuumte di jéggalu ñëpp rek in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh